assalamu alaykum gën gën ñëw lañu ñëwé di leen ñaanal jamm yeen itam gën ñaanal ñuko ñu am mbékté bu baaxa baax jakarlo gën fi ci jërof fo encore sama passion mu ñu fi xalé ban xalé ak Médina gi gore nga xamné ni talentum ak passion mo tax tay ñu ñu ko fi koku nak moy Papa Waly jigé ba Médina mën ak talentum bu tax na ñu indi ko koku nak moy Papa Waly ma ngi koy nuyu diko ziar bayiko mom itam da do nuyu ak mbokk yi internet ñi ci da salam alaykum assalamu alaykum Sénégal assalamu alaykum wa aduna di ziar ñep di bégué ñep di ziar ci tout télé bi ma invité di Jolof Info di gërëm ñep dal sant nañ leen delawat nañ sant gi mais sant bi rafa na rek wa mais gis nga di roy ci yow rek eh no kën do yow vraiment ñu contane bu baax indi ko fi tay li tax ñu indi fi xalé yi jeune talent yi muy passion mom nak mu passionné wu ci lan muy musique musique bobu mu passionné wu suñu première question li muccul kenn mom du ko muccu mom tax ñukoy laaj ne ko papa lan mo waral tay nga jël musique def ko muy sa passion waaw musique daf di lo xamni bama nekké goné ba tay dama ko bëgg dal parce que don na jang école dem ba ay 5e mais à chaque fois même bu ma amé pause bu ndaw sax damay profito di dem di wayantou xam di dem plage di défar sama voice xam nga loolu yépp sama waagale xam nga ci won dara mais dafa doon loo xam ne dafa yàgg ne ci man daal ma bëgg ko waaw yàlla def tey mat ma ci maa ngi ciy rampé nànk-nànk mais bëgg naa egg foo xam ne daanaan yu mag yi egg nañ ko incha allah ci kàttanu yàlla ba ngaay gi fi daanaan yu mag yi egg ndax yomboon na nga tànn choisir musique non ak a métti musique mooy métier boo xam ne surtout boo ciy soog a door moom boo ci soog a door moom day métti quoi ba ci Serigne Fallou parce que de un doo gis ku la jàppale de deux doo am moyen xam nga doo mën sax wane sa bopp parce que da nga dul am moyen boo xam ne di nga mën a def son xam nga te ñi ni moom jamono ji ñu toll jàppaletuñ kenn daal waaw yàlla dogal na nag ñu ngi xuus nànk-nànk ñu ngi xaw a am benn éclair ñu ngi ñaan yàlla daal jëm ca kanam daal ñu ngi ñaan yàlla jëm ca kanam comme par passion la yoon bi day xaw a métti ak kër ci beeg jàppal baa bi ndax yomb na tamit ak parents yi est ce que bàyyi woon nañ la légitimement waaw ba may soog a door moom sam papa buggul woon sax ma way franchement buggul woon ma way mais dama doon làqatu sax di dem si tànn béer yi di fa foraate ay weccet après moom laa doon dajale mbujj bi des fois ma jéem a ut téléchargé ay bit des fois ma dem studio xam nga boo téléchargé bit boo demee studio day yomb daal léegi nag ci tabar yi lu ma doon am moom laa doon dajale après moom laa yóbbu studio génne ay benn single yu ndaw di si wane sama bopp nànk-nànk daal ma lay wan ni passion moom yombul yombul ba billahi wallahi naax jar naa fu ne daj naa lu ne daal te tàmbaleeguma daal tàmbaleegu waaw ndax passion rek moom ci nga yëngu ndax maanaam benn passion musical bi rek ci nga yëngu waaw doon naa yëngu ci en plus damay ànd ak bongo maani damay joué instrument yu bari sax macha allah ko waa est ce que ba tey yaa ngi ci benn métier wala passion bi rek fi ne nii moo yor mbir bi yee instant bii nii nag sama lépp musique la daal musique la waaw te dinaa job ba doon dara incha allah ndax dama gëm ni musique damay fay te damay fay ci kàttanu yàlla incha allah incha allah ndax léeg-léeg di nga toog nga xalaat nii daal tey su ma sañoon musique bi dama ko doon jël def ko passion mais doon naa doon choisir leneen tey ndax léeg-léeg di nga toog ndax nu mu amee difficulté ak nu mu bëree xaaxaam yi ni mel waaw loolu du ma la dog ndax ba may door doon naa xalaat beneen métier mais ba ma demee ba gëm sama bopp dëggal sama bopp di gis quelque avancement non tey moom à partir d' aujourd'hui laa gën a gëm musique te gëm naa ne musique moo may fay incha allah musique rek laa gëm musique rek gëm amuma leneen lu dul musique doomu Médina la moom Papa Waly Papa Waly ndax mën nga ma wax lan moo waral turu Papa Waly ak waaw Papa Waly lu ko waral moom daanaka ñëpp dañ ma koy laaj waaw parce que ba may soog a door dama opté woon kenn def ko référence muy Waly Seck waaw Waly Seck maa ngi koy bi au passage nit ku baax la daal waaw Baye Fall la Baye Fall waaw ci moom laa doon roy xam nga di ko doon toppandoo di way son mi comme na mu ko daan wayee fa laa amee bund sa la ma gars yi xamee sax ndax léeg-léeg di nga toog xalaat ni passion bi dund nga ci lu métti loo xam te dootoo ko doo maanaam ba heure bu ko xalaatee rek sa xel am fu la yóbbu ndax waaw loolu dëgg la dem naa sax si mariage ba may door di pelay bag ñu sàcc sama téléphone boo xam ne sama numéro ñëpp si la ne woon barki alquran ni ma àndaloon daanaka jóge naa fi dem ba passé mariage ba aw ma fa noonu xaalis
mais retour bi en plus dañ sacc sama téléphone té en plus dama don tok man kassé wét duma gis kenn barki sayyidina mohammed ben nit kassé moma don dolel muy sama yaay barki alcorane mom rek mo don yëkëti alalam dima jappalé may dem studio dem ba inscrire ma douta sék jang na dout sék ba nima baye douta sék musuma xam ñaata lañuy fay sama yaay mo don fay lépp barki mam cheikh rafa kon jang dout sék kon talent mi ngi nelaw ci yow wa mais ñun amuñu lu dul musique barki serigne fallu dal gëm na ni ci musique lañuy tok ci musique lañuy tonto inshallah ci lañuy téké dal ci lañuy téké wa inshallah ay waxam la mom papa wali mu nek jeune talent de ngeen ko fim wax ak fim jaar ak yaayam di don na fay yobbu ko ci douta sek mu nek fa di jang musique tay musique bobu nga don jang ndax tay mën nga indi na la dara lo xamanteni tay jang ak mom mom la indi tay woy musique bobu tay tax na ma xam luy gam tax na ma xam luy note am tax na ma xam ay yenen affaire ay les arpes wa amna yu bari yo xamni tay buñ ko togondon samay morom musicien ñu bari xamuñu ko man tay xamna ko ci musique même boudé tokku la amna lo xamni xawma ko won ci musique mais douta sék mo tax ma xam ko dal kon bokkok ak ñi nga xamni dañuy dégg télé rek ñu dam na dugg ci musique xamuñu mbar xamuñu jolli xamuñu waw wa ñom la dal mais man la dal parce que man bama gesso ba gesso dem na jangi musique deug la yeah deug sa digënté ak yeneen jeune talent yi nga xam tane ñu ngi bokku milieu bi ndax lég lég du ñak ay concurrence ak ñu wa man nak ma artiste bo xamni damay gis ay nit di concurrence ak man mais yalla xam na ni sama bëtt man duguma ci musique pour concurrent parce que musique dama ci dugg pour carrière mais pas pour concurrent man sama bop la gëm lijeentuma kenen lu muy def lijeentuma kenn biir Médina lu muy def man sama bop la gëm te gëm na ni ñom fa ñu yegg fu ko raw dana fa yegg ci carton yalla man lool rek la gëm te luma tax ma yegg fa liggéey la amul leneen musique amul secret right c'est le seul travail qui paye bo xalaté ni man musique moy sama passion yeah. Manam fofu lan nga yegg manam lan nga yegg carrément non lool damay xaju parce que au fond du cœur la koy waxe déjà yeah. Parce que musique mom awma dal lu dul musique te ci la yenn di ci xey suma demul répétition and ak na bongo man buñu taaso ba ci yag ma sifu way lool rek la kon ci bi sifu bo isa doñu sifal dara ak wajuro nga di ma wo yaay di wo di wo so ma wo we mo isila am duma taxa soppe ku yaay gewel lay doon ma donu samay maam fariyo nya alu geyna ko daan fas na ru gon ñi tak nañ leen no wajuluf info ku mën na war ku mënu leete nga togge su njag yàgge léegi jàmbaar feeñ sama yaaya faal daa bañoon ku ko not ma waral mu soobu dex ba ca ndar géej am na jàmbaar yoo xam ni yaay tan daan jéem di jéem di jéem di jéem di jéem waaw lamp faal sa yër njaay birëm njëbee nga ca ngaay góor dëgg bàyyu la la faal ma far ma yaasin jaal ma cimbul damel fu jokku damel dacca law damel samba yaaya faal ça c'est mon ami mon frère mais tañ nga fi de non li du dara say way nga de non li du dara non li ndanan ku dul ndanan mënu ko li ndanan kulli fadri la motax maniko do way kat rek yam ci waye wayo be nga maniko do wayo be sax yam ci waye wayle wayli nga deggal lolu ma sha Allah ci nonu rek lañuy démé dari xoli ben clip bi nga xam dañ papa wali door nako muy lu am solo muy lu neex itam way ko ci chanson d'amour ne xalé yi mbeugal yeen solo na len dum demé non ba sama chocolat te lolou dama ko dundou nak motax ma way ko du lo xamni dama ko foronté do ko foronté luma dundou la quoi deug la ye dama nekkulon nak ben xalé au début de relation non buma ko won quoi parce que amone na kenen ak kenen deug dama ko don nax li dem ci ñoo mais mu lay waral mbeugal dafa bari doole lolou yalla dogal ni ma dem man ba bëgg ko lo xamni musulam mo mo don daw sama ginaaw ma delu ba bëgg ko mais le temps que mo koy bëgg commencé nak di am bëggel bu fort ci mom nakati mo ngi rocci ak amna benen way moy suukal ci suuf ya ngi comprendre mo tam manan ko talatu lo bëggé dem dañu dem xoli ko ñëwaat légui légui fi ci jilox merci sinika
my love. GS Production. Baby. Some chocolat, some chocolat. Encore, nous quatre, c'est un plateau, c'est ma passion. Je vais vous présenter, je vais vous présenter, je suis l'animateur de tous les moments, à son cher, Gendo Gormaté. Je vais vous présenter un danan de Papa Waly. Papa Waly, je veux que vous sachiez. Je veux imitation de Waly, je veux que vous sachiez. Je veux que vous sachiez. Papa, je veux imiter Waly. Oui, Waly, je veux imiter Waly. Je veux que vous sachiez. Parce que je veux que vous sachiez, je veux que Bamba Touba. Nakalo. Bamba Touba. Bamba Nyare. Bamba Touba. Seigne Bamba Iborom Jamono, ñu juddu dem ak tay. Bamba lañuy waté Bamba Borom imma. Wa ci son bobu la rek top ndey wali da. Mais dafa melni am ngoy voix différence. Wa mais lepp duta sék la, duta sék. Waaw. Parce que man demone na kuma tollone munuma roy lu kudul Waly pour Waly rek la don woyé mais bama duggé douta sék taxna ma xam mit voice xam ay voix basse ay voix aiguë xam lepp dal octave yépp ci bi yépp dal douta sék grâce à douta sék dal kon da mënu wax ni Papa Waly artiste ouais ndax budul ci voix bi da ngay jouer manam Oui, je vais jouer instrument, je vais jouer guitare, je vais jouer bongo. Je vais jouer un peu de temps. Je vais jouer un peu de temps. Ah, je vais jouer un peu de temps. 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 Lan ngay fatale ko lo neex wa ma ngi fatale ko sama premier single buma defon dal bobu lay jëk def single mang ko def ak ben rappeur ci lay jëk dugg studio barki serigne touba mbacke parce que rappeur bobu jeune talent woni man dal mais dafa defon ben affaire sentir ma ci woma ci bobu amaguma single ken xamaguma jour bobu la dugg studio way lo xamni man mako bindal sama bop kereel ko sama bop ci ko xamni musul dugg studio barki mam cheikh rafal ta lolou bindumako ta luma gëna neex bindumako fokk ma inviter fama ko fekk wala créer affaire yi parce que mu ngi don way mbeugël mom parce que mu ngi nan
xalé bi duma daw duma tayi somé xass duma bayyi ma jëlé ci lendem indi ci lèr ya nga ko manan yow nga nan ko mu nan ko sorina la soringa am namel ñew na wétay ganesi nama xam nga créel ko sama waji ndana yeah créel ko affaire quoi affaire bi genn def it légui ci la ñu bari nak gëm ni boy bi nak mu ngi liggéey comprendre nga après lenen nak lenen ñew ci digënté bi ba suñu mère bi inshallah bam fall dama ko defal single bu doy war single bi essay mo lemme medina mais inshallah ci katanu yalla ak katanam dinañ yagg fu sori di gëreum nak mohammed sen borom italiano mom japp na sama yoon bu baax yeah wa ñoo xam nga ñoo ñu mënu ci ñak wa mënu ci ba tax na sama xéet dem na ci man sama waji modou ney ma mang koy gëreum bu baaxa baax barke di mo jaay la yëkëti ngandim da fi mamu grand bu baaxé mako ci magal ñani ma han ak ñeneen ak ñeneen zo mansour ñoom ñep wax deug yalla deug neexul serigne omar ñoom ñep awma sen fay xamna nak fuñu tollu ni émission bi mi ngi dem ci jeexantal cey lool naka la projet yi naka ngay doxé sa projet fuñu tollu wa fu mu ne ni ñi ngi wacc ay affaire yu bari parce que ma ngi wacc sama soirée bu reuy inshallah ma ngi wacc saraba en décembre ouais parce que medina jeune à miami jeune à bistro de paris ben boîte rek ma déssé medina muy saraba inshallah ci carton yalla événement bi xamna dina ci and ak tamit wa jollof info inshallah dina ci and ak ay yenen daanani daanani waaw ma ngi wacc tamit son bu bess inshallah dina genn fi ak ay fan day and ak clip quoi inshallah yeah parce que muy son be ngi tuddu iñan waaw dina genn fan bari ci rew mi nga wala dañ tollu ci monde bobu dañ tollu ci monde bobu de iñan barki mam cheikh rafa da ngay sollu rafet rom nit xamoko xamula muy wax ci yow lu ñaaw barki mam cheikh rafa mu iñane lako rek mu iñane ko te defoko dara waxoko lolu yem na ma de torop mo yem gañ ah est ce que do ñu ñamal sax wala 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 non lu bes la yow bu gene yene ku koy ñëkë gis yexna tak alors légui nak comme émission bi ñu ngi dem ci jéxantal dëgg la est ce que duñ la bayé nga joxé sa dernier mot waaw vite fait gëreumalé ñu ci dess itam jaar ñu tej directement wa di nan di gëreum dal mohammed sen rek borom italiano c'est mon cousin mom tamit mom dafa may jappalé quoi nit ku baax la di gëreum maire monsieur le maire bamba fall a di gëreum ñep di nan len nak Papa Waly jeune talent la bo xamni mu ngi ci yoon bi te mu ngi liggey te fi rek ay neew rek di ngeen deg jëm ji te di ngeen xam boy bi day liggey inshallah ci katanu yalla inshallah inshallah mi ngi nonu kon l'émission tire à sa fin ñu amat bekté bu baaxa baax contane ci yeen jaajeufal leen bu baaxa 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 baax di wax ni yeewu papa contane na lool ci yow di gërëm sa waji Mohammed merci di gërëm Elias mom mu nekkon ci ginnaw bu rafété yow la bu jéké yeen la su baxé nañ leen ko gëreumé ci élas merci encore une fois néna ko lo fumé wul baxul dé wajjul fi fu yow ba ngay piré pomme terre amul banana nga dan piré élas yow fais ce que tu de la veux merci encore une fois papa borom paris merci ma sœur jaxel fall ria djéju té toute la famille mama sene boad yalla jamm yag merci encore une fois big up les gars dafa am sama ben jigen sama rak buy dem anniversaire kumba la tudd légui da nga bëgg souhaité walé ko ko kay Tom taxol nonou happy birthday mayalen ko han kay kay ni kay jégam birthday to you at toi kumba ndjay sipion nena ndjay mas ma ci banni geej yow nena la ba ngay piré pomme terre amul banana nga dan piré sama rakku xol sama xaritan ma la bëgg lolu lo ci wax wa mais jeexna li nga wax rek la dana mom danan la te geyndel la te jambar kon nak bu xewlé du yomb inshallah sey kokoy kumba ndjay ndjay jaata ndjay allu bi ay borom sipion nena ndjay mas ma ci banni geej kuma le ci ñaaye ibrahim ndiaye lañu woyé sa bayyi si gay sa yaay magi cheikh ye happy birthday jeexna merci mama